xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221HD kii di Abdoul Nguer di ab chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci coow li nga xam ne moom moo jaar ci diggante son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko. si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Abdoul Nguer ne lu leer ba am moom mooy que ne moom bokkul ci Sénégal yi nga xam ne xeexu Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy bett ne yàgg naa daal di toog ci plateau yi di daan artu di xamal Sénégal yi que ne ñaar ñooñee seen ànd musta nekk ànd bu sincère àndu intérêt la àndu naxante la te ne li ni mel moom moo sabab mu toogoon ci plateau yi di doon alerter di ko doon xamal Sénégalais yépp nee nag ànd boo xam ne àndu intérêt la ku njëkk a wor yow yaa daal di gagné te ne li ni mel moom moo jaar ci diggante son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko ne ñooñee nuñ gëmanteewul seen biir noonee la ñi nga xam ne dañoo bokk ci parti bii di Pastef bañ a gëmantee seen biir ne lu leer ba am moom mooy que ne waa parti bii di Pastef lu lal seen ànd moom mooy projet boo xam ne amul existé wut maanaam ñooñee ci faux la ñuy daal di àndee ne li ni mel nag moom moo sabab bépp pastéfien buy ànd ak beneen bi buñ la waxee que ne seen ànd bu sincère la ne xanaa nga nekk ab dof daal di koy gëm waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne ànd boobee mënta daal di sincère ndax ne ci faux lañ ko bâtiree ne lu leer ba am nag moom mooy que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko seen yàquwoo amaana mun naa am ñum daal di bett ci réewu Sénégal waaye dane moom personnellement moom bokku ci. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.